Njay ma ngi ñaan ci katanu yalla yalla guddal saw fan lool ndax dooru njay gi de yobbu nga ko fo xamne fi ah xamna ci say loxo lako yalla defé waye nak lu jot yomb wa salaam sama bay ndax lool yi nga wax man mi dom la waye amna ci lu ma mëna séré man dom la ci yow waye ni bi mak alhaji fallu bey fi lañu dalal alquran nga xamne man ah bi nga waxtane ak bay modou bey neena man ma mak alhaji lu toll ci juroomi wer waye mak mom ak tafa bey mi nga xamne moy mag yand mi no bokkon ci ni bi di fi jang alquran cheikh ousmane ndjay buma sa wacc fi dañu romb ci mbar mi nuy jang mu jall ci fi ci bir neeb rek fi bay modou ñi waxtaan lañu wara waxtaan ak bay sayar fall ak bay med bay ak bay ma be njoba lol lepp sama kanam la lepp lo xamni li man nako ba ma xam ko ci dekk bi la ko xame kon nak mel leen lol yi amna ci lu meuna séré lo xamni li fekk na ma fi ci dekk bi sama bajjen maam gibe bi muy joge jawar di ñew fi ñu dik sama bay togg ma ci fas andi fi jele jawar andi fi lol ak tay lay male dik mag alla ji fallu mi yekati joonu bay modou be mi dina jangal ci ni bi waaw loolu lu meuna séré la li nga wax nak ah bañ démé ba ci seigne saliw wax na len li ab tambalé la waye fu ngeen bëgg mu yegg fa dana fa yegg seigne saliw mbacké de li la wax kon nak alhamdullilah rabbil alamin yalla na dund jamm ba sa di ko yegg la mu taw ci fere yondu ko ci rakam ak serigne cheikh khadra ndjay ak serigne ibrahim ben bu mi tam nga ni tew ci baat bi téwa du moore ndé ko serigne mossaw ko mi gep serigne bayla diop téwa na fi ak moore ndé ko serigne mbacké def kaltan gep téwa na fi ñepp ñu ra ñepp itam wa tayir ay bay tay xal adol seenu toppé ak seenu liggéey fu ci dem ba légui ñangi fi lepp lu fi baax wala lepp lu fi def ñoko fi def fekk ci fi seen doomi ndey di wa tayir ay bay tay xal adol bi nekk Touba Deru Ndjay ñu bokk liggéey bi dem ba légui ñoo itam téw nañ fi téwal ci wa Touba gep ku mën ta ñew ci serigne daru yépp ñom itam téw nañ fi téwal fi ñi mën ta ñew ñépp ci feta di itam serigne Ahmad Ndjay bamu tam téw na fi téwalé fi star serigne daru Assane Ndjay yépp kon lool wala na né serigne daru ku ñu ñor la té itam wala na né fep fu nekk bu mu fa woté té bép doon ko dem wuy di kon dañuy gatal ni fofu di jox serigne Modou gi parcel mi nga xamanté ci kër gi la bokku mu léral ñu kan moy serigne daru ak nan la serigne Touba di joggé ngañax jaar Deru Ndjay lim fi andi won ak kim fekkon kon nan am téwlu amuk yar té tatal té ras na yo set wéñu fassé ko tatal fassé ci jariñu kon na ngeen may ak dal ak yar bañ tax serigne Modou gi mu léral ñu kan moy serigne Daru ak tam nan la nekkon ak serigne Touba ak nan la nekkon ak l'islam kon ñu jox tar serigne Modou gi bismillah serigne inna alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وخير خادمه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سانغ سيتي سي فيتيو Serigne Cheikh Yaak sa gan ñi yépp ma ngi leen nuy di leen siyaare di leen ndokkel ci ndaje mu reuy mi nga xamne ndaje bu gënu ko mag ci l'islam ndaje mo xane mi day fateliku bis bu reuy bo xane bi bis bu ñu tollu bu ko ëpp amul ci l'islam bis bo xane Serigne Touba dafa jigon fekk ci mbokam mu tedd ma talibem ba am ba ngeerum Serigne Dara Hassan Ndjay sanc lo ko dekk bi mu sanc ko Serigne Touba waxul bofum bañu fekk ko fi ñu bokk fi nek ci bis bi tay bokk fi yenn bokk fanan kon bis bo xane bi dafa reey go xane gi ci l'islam rawatene ñi nga xane Serigne Dara Hassan moy seen yaakar mom bis la bo xane dafa melne mo gëna mag ci kër gi mom bis bu mëna doon ba taxna ñepp war nañ ko gëna fonkat ba jamono yi Serigne bi defoon ci ay waxtu ak julli yim fi julli yépp ñu ñepp nu marché ci boote bi dikkati ñu ñepp ñu fexé ba di fekke ci manam jamono yi Serigne bi axé won ci yor yor mu fekk ni fi ba ci juroom ñaari julli yim fi julli ci jakk gi yépp mu julli ko fi doore yewi ko loolu war na képp ko xamni ci kër gi bok kon ma ngi soñ sama di soñ sama bokk talibé yépp
ki bëgg waxtaan nak Serigne Dia Ousmane Ndiaye di ko xamni ki mag na magay bo xamni bi melna ne tour nañ ci waxtaané ay mbiram ngir famu toll ci dayo wante nak daanu fasiyene liñ ci wax li ci gëna am solo dañ koy bayyi mu waxal bopam sa lay jox dañuy bayyi Serigne Touba mu waxal bopam su ko defé ñun dañuy netti rek waye duñ ci wax mu su waxi bop ndax duñ la ko xamni gi ñun ay mag ñuk xeexon mag ñoo xamni ñi kenn di leen sosal mag di leen dural kon dañuy netti rek lenn ci ay xexaw yu xewon seen digënté ak mbind yo xamni dafa dox seen digënté fekke waxti bu may nañu inshallah duñ ci tanu tenk kon Serigne Dia Ousmane Ndiaye jëmu ju magale jo xamni gi lu jitu muy wuy Serigne Touba fa nga xamni fa nit ñu bax ñi nga xamni ñi nañu dañ def yépp fa dañ jaar fepp dafa jaaroon ndax dafa bokku ci askan wo xamni ni ngeen ko xamé mbolam njambur xam nañu njaré ci boxam ni ñu ciosanu ci l'islam ak xam xam ak diiné ak um djub ak sel kon askan wo ci la yalla sabur mu dogal mu feñ ci ba mu joggé itam jaar ci ay jaaru kay yi bari ci walu njangum xam xam waye mu am sel go xamni gi itam daara ju mësa jaar rek bayina fa jeexit yo xamni ji di wadi wax marqué ni len ba nga xamni jojo daara mom musu ko faté mu ngir ak selam ak um djubam ak xam xam bu rafet ba taxna bi nga xamé né woor na ci daara yi ba dem ci daara Serigne Mourad Dessely ci mbacké kadior ba def ak Serigne Touba ñu bokk di jang ci Mamour Dessely ak ko men Serigne Amadou Rahman Lo ak mag ñu bari ñu dajé fa ci daara jojé boba daara yi jaaroon ci réew mi yépp dañuy wax né Serigne Dia Ousmane Ndiaye wax nañ né ma nga mbacké kadior way dal xamna lu fa mëna doli ko di ak njub di ci bok ngir njub gi mom daf ko feñale ci jamono rek ak sel gi ak magay gi daf ko feñale ci jamono dafa melne mom la ca doli ko mom moko xam mok borom mom waye jam ñi ko minon mom danaka xamuñu ci mom luddul rek nim feñ ci jamono non la dundé ba nimu laxo kon Serigne Dia Ousmane lolu mo don ci teñku bu gatta gat nimu don doxé ci walu xam xam ak njub lu jitu mu wuji Serigne Touba bam nekk nak kadioratam difa agale xam xamam itam di nga xamne wote Serigne Touba wote mburi bi feñ jut amna itam xam ngeen bokku na ci ñe jëk nangu ñe jëk jebulu muy wasabi khonal awalun sadi khon yoy le Serigne Dia Ousmane Ndiaye ci la bokkon ndax wax nañu bu fekke nekkul juromel itam di jurom bennel ku melne tay Serigne Adama ngi ni ngeen ko xam mo jëk jebulu waye ñoy ma nga fa nekkon top ja Serigne Dia Ousmane te limba bu nekkul juromé ba di juromé nel ba ci ñi nga xamné jëk jëblu Serigne Touba waye jëblu ko itam di lo xamné li mag ñi wax né Serigne Touba amna ci mbékté mo xamné mi yéme na ngir xam guma xam Serigne Dia mi ak pastifam ak xam xam bu reuy bi ak sel gi mu sel ak mag gi mag xamné fu mu fété fu nekk rek fofu mom day melné kon woté Serigne Dia lay xamné woté bi mom amna ci ndab banu té doora tambali ngir ñi nga xamné ñam la ko yalla tagatal défaral ko ñi ñoo diko jappalé ci liggéey bi mu ragn ci Serigne Dia Ousmane ci ragn gi mu ragn ko ci xam xam ak njub mu and Serigne Touba and bo xamni bi bu yemele ci walu ak talibé ak ci walu diiné ndax mom Serigne Touba la tégon beut def ko royu kay bo xamni bi leppul Serigne Touba nek rek ci lay nek ba nga xamni kenn musul xamé seenu doxine ci walu xam xam ak ci walu njub ak ci walu yar na Serigne Touba daan yaré dongay ay talibé Serigne Dia Ousmane non doon yaré mbolé mag ñi nga xamni ñi mom la andalon ci walu xam xam ak njub ak sel ak sunna yonnte bi sallallahu alaihi wasallam ci lolou kon gëna bi bimu djeblo dafa yëmul ci djeblu rek ni ci ndigal wante dafa wote bobu mu wote nak ci lam ñi bopam nak la bëgg ñu tamulé ci suma fane inshallah wote bi daf ko teunk ci genn xassida go xamni gi nenu ko na ci ay beydi bari fi yo xamni mbokk yi bind nañ ko xamna li fi wax lepp du wess ci yeen ndax Serigne Dia Ousmane ci ngeen juddu yar ci mag ci mo ngi di noyé kon melna né lu ci wax itam xam dañ ci den ci bigalante rek ak di fatelante wante nak lu ci wax lu nek rek lu ngeen xam ba nopi la waye di nga xamé né xamna l'islam mom di nga xamé ba nopi ba wuy ci itam nak dañ la sant nga woté mom itam bu ndike ci wotou Serigne Touba bi itam dafa dal di wo ñi nga xamné ñi dafa melne jaxlé won ñi ngir ñakona am jëwri ñu leen tété ci yoon l'islam mu dal bi di xassilam gu reey gogum jëmi Serigne Touba waxe léral na ci na nga xamné la tax mu jibul ak lamu wuti ci Serigne Touba lepp leral nako ci bir xassida gi te inshallah daana ci ag legi inshallah kon mi ngi ko ubbe ci adani khamrun liladu jannati falqam duna masir min rawanati neena dafa melni jamono dafa lendemo ndax Serigne Touba xam nga yoy jamono ni rew mi ni melo nek ci l'islam ni fi tumu ranke won ba Serigne Moussa Kay diko melal ci l'islam ni joy yi keut beugene gaday ci sawu gen fepp melna lambay ngir
tout monde l'islam ci yoy jamono melne kon ni ko bëggoon dox itam danaka rek ak dox dan la jafé ngir la tax dox dila jafé modi manam gis ko xani ki dan la won yoonu njub nga man ci jaar da don lo xani dafa don jafé lol ba jéggi dayo ala li khamarum laylat junnati fal khamlu do namasirin min rawnati Al-Tiyasaiman, Ayyidu Sakuriman, Oldu Sakuru, Adal Musarati, Wa'amali Tabika, Inqir Sati, Wa'amali Taba, Simmin Musibati, Suil Abi Bazati, Yaqudu Sairuhu, Ila Tariqin Najati Wal Karamati, masal kon koku moy seigne darata ndjay yakana bu fekkon tane ay bind kat ci walu arab nekkon nañ ci ba deg yakam sun mbok mi nga xamne ab arab la yakana bu degge ji wax dana xam dayab manam wayin wi ak magay way wi ak rafetay bind mi ci arab ci loxol arab yi ndax dafa ubbe khassida gi mo seigne darata ci li wote beug wone seigne touba mu ne dafa melni ñi xamul won fu ñeem fepp de legi nak gindiku amna ngir seigne touba yalla feñal ci jamono melna ne leñum ko waxe leñum waxe go xani dafa leñum kedej yalla dogal wéru fekkal na ci digg asmaaw nak leral aduna bepp nak ma nga xay ku bëgg dox ku nak amatu awlay ngir am nga nak lula leral ba nga xam foy tek satan kon nak gis leru seigne touba nak melne kuy di gëmmu nak ngir baña dox nak lolou leena bokku na ci liñ wax ak doporal dafa melne lolou sax manam timna ak ndoxe dafa melne ak doporal ko tudde moy rawanat kon gëm baña ndox and ak seigne touba dal melna ni lolou fal moy day ndox nak mune nak moy nak arikh ya sahimin ay tazakkurun huwa tazakkuru aslu busharat melna ko xani ci nak ni way ka di baxo def dafa melni ku def jëmam ñaar di wax ak jenn ji joxan jenn ji mu ngi nek yow de meunton nelaw ngir fateliko ko xamni ki waxtu ko fateliko modi ndey mbekti manam mbekti ci bopam toluul ne fateliko seigne touba ba taxna beugum seigne bi agon na ci motul won na duma nelaw guddi ben ngir waxtu xel demi seigne bi rek manam mu daldi yitem dal koy soñaat mu daldi jog ne ci liggeyel seigne touba liggey bi seigne touba wote ba taxna duma noppul ben yon ngir xelam du jog seigne bi sa bu ko fateliko rek tan ko dut am rek sago ci beug dabbu ngere man seigne touba mu ne nak mo ndax sax yow jëmuji da nga mëna gërem ne ci ben bi reub bo xane seigne touba ci bopam nekul fofa dafa melni nek fum nekul mom lolou mom bokku na ci musibe yi gëna mag kon nak mi ngi wo mbollem ko xane ci bëgg na lu bax ci ne zurnal suril habib allati yaqulu zahiru ila tarikh najati wal karamat mi ngi wo julit ñepp kenn ku ne nga dem nemi ko ci seigne touba dem siyar gi safa bi yalla ba nga xamni bi liggeyam modi o mat bindif yep manam jëme len ci yor wi tax ñu mucc ak yoon wi tax ñu am tedd nga buñu dajé seen borom ëlëk ko xam moy serigne touba motax mu ne wala ci kan le nay maramatan ngi rabbi fudna hum wal qiyamati serigne touba mom wax nak modi ka nga xamni ki yalla da ko fi andi ngir mu nek yermande bindi fi seen yermande aduna ak seen yermande ci bisu taxaway bi tam bisu ci ba kon serigne touba dafa feñ yermande yalla gi yalla andi ba tax na bëgg na yermande joy itam ñepp jëm man ci jeriñu motax muy wote bi gëna bam nango ba jibul ba nopi tam mu bëgg nak ñepp roy ko ci wuyu serigne touba ci wote mbure bi ki mu juñu nak neena soppé bi may juñu nak bu fekkante ne xamuñu ko nak zakal mbaki yulatil bari wa fadalahu ala kathirin min hazal masiyat koka moy serigne touba moy ka askano ci askano mbake di ko nga xamne ki yalla daf ko tanne ci bir ñam tan yalla dafa tan ñu bax ñi ba nopi dem seen bir nak tan serigne touba ci seen bir nak mu gën ñepp neena serigne touba kon fofu la ko yalla tek du masum kenn ku yalla bi ndax tanif yalla yep ci bir lañ ko tanne muy tanif te itam serigne dara xandey mi itam Seigne Touba dana wax ni bu ko bassal siara ba won ko gën dana wax ni jëmugi ni joxani kum top ci sa gannaaw day manam sagan woru la ngir ak farlam ak yittem ci jaamu yalla ak nangul yalla ak di wut ngeeramal yalla
mune serigne touba serigne touba la sama te mune serigne touba mi ma len di wax nak khaysun karimun taqiyun nasun wariyun nafun nafun mafatihul ghuyubat wa me ngeenel la waxane bi yalla dako wacce ci kaw suuf ngir mu suxat manam xoli ba yep nat ci ngeum yalla ak nango top yalla ak nango wut ngeeramal yalla ku sel ko xane ki lay bir bindi fi moko fendi ngir bëgg ñu mucc tegal ak ku samal won ko xane ki waxtu wu nekk itam ay njeriñam dafa yaatu yaatu go xamne gi jeriñ ci minni fi rek moy liggeyam te itam nak yalla may nako muy ciébi li nga xane ni ni liñ ko umpulé won yépp muy wax yobat yépp ne ciébi yalla tay nako ci loxé loxé serigne touba kon nak wuy ji len ko mune batay khawfun kafirun mujirun sa'idun sanadun kanzul masakin mannahul maramat mune serigne touba mune moy xétlu kay bi nga xamni bi ku bëgg yalla dugg ci yëm ne yalla bëgg yalla mussal la ëlëk dang koy wuyji moy kan ki dafa warlu xétli gogu dafa ko warlu tay moy sun dimbal tay moy ki nga xamni dafa du muyu aduna tay wëru kay bi nga xamni bi ku wëru ci mom da nga mucc tay gal ak tay moy ko faru miskin yëpp tay tan nak liggéey serigne touba ne bokku ni ca mannahul maramati maya ko lepp lu way di sakul lu way di bugu ci lu bax rek ne serigne touba ne fofu la gaawé ngir mom liggéey modi maya lu bax rek maya la nga bëgg te mënu ko ñak te mënu ko am fenen serigne touba joxé lol neena modi liggéeyam kon neena ndimbal yalla ngok moy serigne touba mo lewetoon neena ta sel ta set ta di sang tay ko xani ci bokku ni ci liggéeyam ar jirim yi tay tam nek dafa wara ziyati fo ay musiba feñ neen serigne touba mo ay ci jeñ yoy musiba kon nak wuji len ko dal wax ne munirudin ilahi an-nas rafi'uhu khadimu khayril wara nafidhal alat serigne touba mi may wax nak bu ngeen ko xamul modi ki nga xane ki mo leral dina yalla ji bi nga xamé ne lendam feñ na ci ba ken xamul manam foy tek satank ak noy jamo yalla kon nak mom mo leral dina yalla ji tey bu moko yekkati bamu ne ci kaw ba tollu fo xamni fi ci kawé daraji yemena kon nak modi khadimu khayr wala moy ki liguey yonent bi tam ci sunam si ak wotem bi te tam mo fi jele ak reer kon nak wuyji len ko mo fi jele ak reer mom serigne touba mel nañ ko lay serigne dara sal waaw legi serigne touba nak ko xani ki dang ko siara ji lo fay jele mune bu ngeen ma deglo itam lolu man na leer ndax man saaro li hudan aw saaro li nadan ala bima ra min khayrin nasiyati ko xani ki siara nga serigne touba te da nga fay dem wut ak njub ak wut lu bax motax nga dem wala nga dem fa ngir bëgg lo am lo yobbu sa kër la nga fay jëlé moy da ngay déllu ak lépp la nga don sakku té néna fassa sa rek la nga ci dal jotté do ci yéxa jot waye nak man jaahuli tidaina wa ba khabihi ba bi khusin wa khamin wa muqobati waye ko xani ki ñew nga ci képaru serigne touba nak té nonu l'islam rek tax la juk ak bañ ko wala nga xamné da nga bëgg yëm galan ko dal ci liggéeyam da nga déllu and ak perte ak natel ak mbugal yalla aw legi nak bi nga xamé consider wote na ngir na ñepp serigne touba ci wote bu reuy bi mu wote ngir bëgg jaam yalla yi mucc wax na itam ku fa dem lo fay jëlé waaw kon serigne yow jëf bop nak lu la fa yobbu ak loy wuji bi nga serigne touba lo fa bëgg mune mu dal waxal bopam ne lillahi khad zurtuhu la khayruhu arabi ilaysa zinata indin bi hawajati muy man de serigne touba mi yebluna ngir rek manam ngir yalla ngir wut ngeeramal yalla mo fa yobbu waye man awma ben aji ci yitey aduna wala lo xam tari aduna wala beug fi dooma adamay di beug yoy ñuruma li ba ñor modi rek ngeeramal yalla dong moy sama yitte loy tam mama tax dem serigne touba wutiwuma fa mbolo wala tiex wala ay ñebal dama wuy serigne touba ngir manam am fa ngeeramal wut ngeeramal yalla rek tay wahimati shukru rabbi la sharika lahu jallal ardun ka samawati samay te ci adna itam modi sante yalla fuma tollu ya bo bi nga xane ken bukelu mo ci nguram ga yalla ni mom asman ak suuf yi juroom yar yeb sante nak bu ne samay te moy sante nak nu am num ci war legge moy xamne sante yalla ci jaamu yalla bu melne mom ak cantam modi lu ko yalla jox lu meuna don da koy delo ci yalla lolu moy sante yalla du lu wax ci lam waye modi lolu yalla jox lu nga delo ko ci yalla sante yalla modi ciri la yalla jox itam muy xewal sante yalla modi lu la ci yalla digal nga diko ci def lu mu nek ci tere do ko def ben yon motax mo ne sama yitte modi man sante yalla ci sama ciir ak lepp luma yor luma delo ko ci l'islam ciri itam duma ci def mukk lo xane dafa deppul ak la yalla gëreum
ndax yalla momu li anaw jall yon sinil munakaraman wa yastrul aiba fi kulli saat yalla mi nga xane motax ma dem seigne touba yalla momu dana ma jox ay xewal bamu doy seuk te xewal yoy moy jox nak sax defaluma yalla xamna luko jar waye nak da koy def ngir baxam mom yalla rek ngir karaman bi nga xane mom yalla dafa ni ci yalla day aw melo kanam te di yalla saasu nek mi ngi neub sama ayib ci saasu nek kon nak yalla mom rek motax neena ma dem ci serigne touba diwut ngeeramam waye nak jakkal nak serigne touba fi la tambule di jakkal ak serigne bi di wax ak mom nak wax jo xamni ñam ñaar ñew dañu ko xeex mu ne serigne touba yow cheikh khadim adatu kal yawma dayfan adlu ban rida rabbil baraya lati yulil maqamat yow mi serigne touba nak nga sedene ñew na fi ci sa kanam tay yebul nek sa gan go xamni gi gan gi nak limi wut modi adlu ban limi wut té lol do ngulay wut modi rida rabbil baraya ngeureumal yalla do ngul la fi wuti yalla mi nga xamni yulil maqamat moy yekeuti daraji bu mu kawé kon leer nañu ne serigne dara xam kon lolou mo doon jiblu ayam ci muy gi serigne touba modi doli ko ngeureumal yalla melne batay ganitam nak sañna wax lembu ñu terale ko bu diké mu ne serigne touba khiraya ya siqati ridanu abadan bi khair suxuma tawex wa afat ber rek nga xane gi bëgg na nga bernel ma ko gëna man gëna da nga baxo di bernel gan man gan la ko xane gi li ma bëgg nga bernel ma ci modi ngeureumal yalla lo xamne li bu mo joggé fi rek dutuma sanjer yalla ak meram ak yeddel dutuma jégué fenn té itam ay tilima ki gakk duma jégué fenn itam té lolu itam bu ko waxé señ dar bu waxé itam képp ko xane ci domam nga wala ngay njabotam rek da ngay duggu ci biir bu ma waxé domam nak ñepp ci lañ bok ndax dom yi modi ñaari dom la muy dom yi nga xamni dañuy dérèt muy sang ci tok suñu wet muy ñi nga xamni ñi dañuy dérètam di jëmam ak dom yi nga xamni yi dañoo ñew jaayante ak mom ngir yalla di wut gëreemal yalla ci kanam ñoo ñu itam mom lañu wax domi ro batay ñoo ñu itam ay dom lañ mu ne tay itam bu waxe kaddu gi ñu ñepp dañu dal duggu ci biir xamni kon ngëreemal yalla lool nga xamni señ dara dum fa señ bi rek képp ku aju ci kër gi itam loolu mo wara nekk sayité guddeek beccëk lépp lo am rek def ko ci wut ngeureumal suñu borom ci biir kër señ daru kon yo serigne touba jazaka rabbuka ya cheikh ya sanadi khairal malazin wa inzi kullu awqat yo serigne touba yalla na yow señ bi yalla na sa borom ba fayal nu la yow mi sama serigne sama wëru kay te yatam nak yow ngeen ji wëru kay te yow yow sama tedd nga itam kon yalla na yalla doli la ay xéewal sa su nekk jazaka rabbuka gisaka rabbuka ya khadi hawaay jaman yahdo ilayka bi khairin za shikayat ya yow serigne touba yalla yalla fay aw yu mi nga xamni yow fajkatu aajo kepp ko xamni dafa xey wursi ci jëm ci yow di wursi aw yu di borom mi njambat yow mi yow bi fajkatu aajo yi yalla yalla fayal ndax yow li ngay defal jami yalla mu ñu lu ko fay nak say ñu ñaan yalla fayal lu la ci ni nga fi nga ñu fété gisaka rabbuka ma yahbi dukal fudala bi jaay san yawmul qiyamah yalla sa borom fayal aw yu lo xane ñu bax ñep dañu la ci ñe ci dara ji ku yek ku kawé ko tamay muhammad sallallahu alaihi wasallam lool nak bu lu ko yalla defal dina la ko defal ci bis ba nga xamne bi moy bisub khulo ba te moy bis penc ba ya sa karab ko khairan ha huna wa qadan anumati musbah khail bariyat yow de señ daru batay yalla mune yow sey do ne yow sey toy yalla fayal fi ak fan jëm ci li nga defal xetu muhammad ndax ñu mu ñu la fay way yalla mune la fay yalla na yalla fayal ci dara li nga defal xeyatu muhammad mi nga xamne moy xeyl bariyat sayyidina ahmad al mahmudi fi abadin sala alayhi allazi yu'til biminati sun sang bi nga xamne moy ahmad bi nga xamne moy joxe ay xeyewal sa su nek kon ñaan yoyu le dafa melni ci la señ daru teje ak khasidam na sala alayhi salatu lillahi masila lahu bilal wa sahbi man yafi rawanati yalna sa borom do li xoru mu ci mohammed bi nga xamni mi mom la sun sang bi don legel serigne touba yalla mi nga xamni mi mom moy dakh ak ndof ak ndof ci ay nit yalna sa borom ba fayal nu cheikh khadim lolou kon xassel ko xamni gi serigne touba asan da ci woné ak njebalam ak yayantem serigne touba wax itam lam fay wut lamuy serigne touba muy ngeureumal yalla liko taxa juk di yittem sa su nek tayit muy lam ci am ci bo xamni bi ñako am ci serigne touba xamunu ko ndax buñu sétlo fejna ci bisub tay bi sax ndax serigne touba mbollem li ñu xam ci mbollem mag ñi mu sant lo ay dekk
bar nañ ñoo xamne jox na leen digël ñu sant ci ay dërëb waye mu sant ci loolu dërëb ba nopi nak waxu ak tanka ma ñew fekk la fa nak loolu moy lo xamne bari wut mbolam dekk bi sant ci lu yëpp xawma dekk mu sant ci lu bo xamne bi tankam degg na fa mudul daaru ñay bu señu daaru waxan gi loolu nak kon ab ci ab jaglel gum ko jaglel jaglel bo xamne gum ko jaglel kon nak yam nako sa borom ba fayal mu señu daaru waxan té la sambam taax ci barké ci bisam bu tedd bi mu ron ganalé ganangu tedd ga señu Touba kon bi nga xamne señ touba jorn ci xassida gi itam da ko dal ton lo xamne li ci lañu déggé itam señ dara hasan fa nga xamne fa rek señ touba téwon ndax mi nga tambalé ci xassida gi ci tontu li mom señ touba yasaka rabbuka fi darin ya hasan khayrun bi jahi allazi min ajli hasan yow hasan yalla ni yasaka yi señ dara hasan jox ñu señ touba diko yalla ni yalla fay ci señ touba mo tam tollu delo tambalé tontam ne ko yey itam yow señ dara hasan yalla ni yalla fay ci aduna al akhirah yow mi nga xamne sa tour musatu moy hassan nga xamne amna lettre bu ko mose bin mom serigne touba bo xamne bi da ko ci wax ne ko lettre bi mang ko jëme ci ko xamne ki touram wa ak jëfam yi ñoo niro ndax hassan mo firi ci arab lu rafet serigne touba da ko wax ne ko nak yow sa tour ak say jëf ak say melokan mo niro dafa melne yalla bi ni tuddi tour dafa namon liñ wax touba bi wax qualifier dafa bëggona leral qualification say melokan ak say jëfin motax mu ngi tuddi hassan non nak serigne touba mu ne ko nak kon yalla yalla fay aw yu ci daduna al akhirah ci daraje ki nga xamne ki bokku na ci ay domam ñe soso ci mom sayyidina hasan mi nga xamne mom lañu rayon ci karbala bu le yalla fay defale fay ay xewal ci daduna al akhirah hatta tahwaza lati tarju wa tamulhu mimma do khardal kiman wal alanu ba nga mujj yow sayyidina hasan nga mujj laax nga mujj am allah ci lepp la nga xamne tarju dang ko yaakar wa tamulhu nga diko mibbet ba nga xay lepp lo yakar ba nga ni ko mbeut rek dang ko am yow señ daru mi man lahum baye ko ci bur ba nga xamne bi xal ba dal feñna dal kën ki neub gam neub wala nak feñ gam feñ yalla mom nga xamne mom dafa neub ba la dikul absar wa yidrukul absar dafa feñ tan ba nga xamne fenn fo nek rek ma nga fa ak yow mune yalla mom nak na la jox lepp lo xamne li yakar nga ko ak lepp lo mbeut ba tax la juk waye dal nga sédene faal bi ani radin anka mutalib indiaka fos min mawla ko mi kanu nga xam yow seigne darassan ne ben nak man serigne touba man de radin aji gërem la anka ci yow gërem na la lol kon melne lam sakku serigne touba ci xassida gi ne ko man gërem mo fi andi gërem lol gëremal serigne touba mo gëremal yalla kon seigne daru fasass rek lam bëggoon lepp dal ko jot ci saasa da serigne touba jow mo sédé lolou faal bi ani radin anka mutalib dubal gërem ba nopi nak mutalib ma may gi sakku nak indiaka bu dikkel la alfosu taxi min wala ko bay ko bay ko sabab may sakku ci yalla nak mu jox la taxi go xamni gi ak wal mi kanu ak daraje yo xamni du am yomukay ci yowul khiyamati akbar waye nak madila dole denk rek wala dasal fi tuqa warsu mujtahidan la ilaha illa kal insan wal fitan Serigne Touba ne ko wala dafa bul dañ fi tuqa ci ragal yalla kon nga dal yalla ci degene kon Serigne Daru xam nga Serigne Touba digelu won ne ko nga ragal yalla dafa am lo xé dafa nekkon ci mom ba Serigne Touba min ko ci mom mu ne ko nak ni nga mel dal non rek la nga ci sax nga ci dekk wala dafa bul dañ mu fi tuqa ci ragal yalla gi nga xamni gi moy sey bin di saw melokan worusu ak njub ragal yalla ak njub mom moma sa nek melokan Serigne Daru Hassan Ndiaye ba faaw mom ni ñu mësa xam ci mom Serigne Touba mi nga xaye nak mom bu ko waxam waxe Serigne Borom Subhanahu wa Ta'ala kon bu ko fetlé lool kon leer na Serigne Daru Hassan fam tolon ci ragal yalla gi nga xamni gi moy ci bi aljana ak ku njub manam kene fepp ko ci kon bu dañu ci ragal yalla sax ci ragal yalla lool nak joxnañ la bo xamni bi kep ko xamni gi dang koy tuddo mo xam doomi dereng wala doomi roga kon nun do ngay yépp rek warno massé ci xamné kër gi mom limu sox limu sakku modi ku fene ku nek rek war nek ku selal ku sax ci sunna bo li ñu wax ash-shari'atu wal haqiqa keur la go wax naka yek mom dañ leena min ci jëfëndiko sharia ak haqiqa man lepp lu yalla diglé ñu diko jëfé nako yalla diglé te kën du leen seen téré suñu borom subhanahu wa ta'ala ba nak leen lepp lo xane li ak talib laaj nako ci leggeye serigne touba ak nango joxe adiya ak nango sax ci ndigal lolé itam ñu man ci ñepp lool moy li nga xane moy mandar naka yek mom ma sa nek mandarga serigne daru hasan lolé nak kon nang sax ba faaw te buñu ci dara mëna jëlé mu ne ko nak kon saxal ci njub ak ragal yalla gog nga nek rek
ba nga xamne kay la ilaha illa isyan wal fitna ba nga xamne do dajje ak mukk ak togn yalla ak fitna do dajje ak mom ba fawo kon ci teunk bu gatt gatt nga xel lamu laaj ci waru leral xamna waxtu duñ ko man waye dañ doon gawantou rek ngir bëgg leena jox ci teunk li nga xamne li moy seydou rahman limu waxante ak serigne touba ci ak jaayantem ak li serigne touba tontu kon mom jaayante gi leral nañ ne dako wax ne ko jaayante gi dal ngeureumal yalla dong moy li nga xey li moma taxa jog waye benen yitte bo xamne yitte ndax dina ko man yitte aduna jenn jo xamne ji ñorna ba tay tax ma cheikh djego amut waye nak ngeureumal yalla mom ñorna ba nga xamne lima ci am duyu ba taxna doliko ci lolu moy lima fi andi kon nak lolé itam nan ko baye xel xamne warono sama seigne dara san jaayante gogu ak lamu jappal jaayante gi laaj nako ak lam ci beggoon ba mu diko sapp seigne touba warna fi xawal mu sax ci lepp luy deugereul lolou waran ke sax bu wer lolou ci teunk kon moy tonte seigne touba li nga xamne waxna ne ñun ñepp waran ko baye xel baaxa baaxa baax sax ci ragal yalla sax ci ak njub lolou mom moy su galaaj ko seigne dara san sax ci ragal yalla ak njub lolou moy suñu galaaj ñun té sel gi sel nak ñu taxna seigne touba ci wax fu ko massaan gisse rek nima ko waxe won faaw mo tek ci mom cadeau yiim ak naw di wax ne jaamu yalla bu yalla gëreem ngi ni té bi nga xamé né andina fi doom gi tergi soona fa di mbacké ye soona fa di mbacké yalla dogal na bi nekk ci ga seigne dar bi mu dikké néñu ko seigne dar ak farlo mo yittém sédal nako ci Touba Ndiaye gi néko Serigne Touba mi mo min dé jappon na né kenn mënu ko dakk jaamu yalla wayé man gis na seigne darosan Serigne Touba lamuy farlu melna né seyité mo gëna reuy yidi Serigne Touba ci wut ngeureumal yalla xam nga loola lañ ci déggé moy rek kon Serigne Dor fam tollu won kawé na ndax taw Serigne Touba bu dé ba nga xamné tay gis na koy yëm bam diko naw banan ko Serigne Touba limuy nek diko xamné ke mënu ko jot yow japp na né melna né fi nga tollu ci farlu ak yité ak di wut ngeureumal sa borom melna né yaangi bëgg ak ci dayo bo xamné melna ñu ngi bëgg tim fa Serigne Touba tollu wa Serigne Dor Hassan né ko mo raw fouf waye nak nit ñi ko mayetul ba amatul jot ga moko mayetul waye mo raw fouf ci top yalla waye batay rek weddiwul mom itam fam tolli ci top yalla bañ ba sonsi diko naw weddiwugo te itam non rek la ma sa nekk te mbolem ñi mu yar itam ba berle ñu di cheikh yu bari yo xane buñ ko doon limba suba itam limba du jeex cheikh yoyu le yep leen na ñekkon ba nga xamne melokan wi melon rek ak na melon non lañ mu joon mel ngir baxam ak mat gum mat ak walid ko Serigne Touba walon ci meuna defar nit motam mu defar ay jambar yo xamni yi yeen ñep xamni ñi bari ñoo xamni ñi bo bokku moko lim fi daan fi gudde ta du jeex ku mel señ ali daara ci la bokkon señ mopende job ci la bokkon bay señ sam job ku mel te señ musama wumi do ma ngi ci tante bi ci la bokkon mi ngi ni tok ci la bokkon ci ñoo señ di len defar ba nga xamne ko ci gis rek dang ko jaawale Serigne Dor Hassan lolu modi meuna defar te mbolo mudul jeex lañ mo xane rew mi yeb xamnañu len kon nak ñu itam nañ xamne rek ñun dal fan keuru deug dal moy li nga xamne li mo sanctione keur gi te itam ci lay njabot gi yeb doon dundu te lolu ñi no yore legi te bobu legi itam no war fexe ba mu sahaba faawu waxtu wu nek ñuy dundal sharia du nit sunu yanti bi sallallahu alaihi wasallam te nak ab talib mom bu ni ci kenn man kunu kenn man ci talibi waye ko nan bolé sharia hakka ndax Serigne Touba newon nak ki bolé sharia hakka moy ki ñu wara top kon nak Serigne Dor Hassan moy ki nga xati moko bolé won lolé itam nak yalla defal nako ba fintol kep ni ben seutam bo xane bi du manam batay njub goge nekkon ci mom daf ko xoo ñek mu top ko ba legi xawma ko ak mbolé mi njabotam lolou nak bokku na ci ay jaglem ak mayam ndax kër yi mag yi bari ci bo fa démé tay fekk fa ay rax waye ba legi mom yalla musse nako ci keureum rax yoyu amu fa ndax daana wax mag ñi fi lo xana señ mag yi man moko nekk lima degg mu ne señ dara daana wax ne sopp talib man na ci ko suuf di yema yalla ba fa tuddu ko man señ bo xane daf lay garantel ni mu la moy yalla lolu mom may ndax yalla kat kuko moy ku nekk rek
baye bo nga baña nagu ci mbugalab ma ndax ma yatrabu mujriman fainalu jahannam la yamut fi wala hiya kep ko xamne ki togn nga sa borom mom baye bo nga am yaakar ci ne manam du ñak mos nga jaaru ci sawro jahannam kon nak mo yalla mom woor te keur gi nak mom daf ko ma sa xeexlu te bañ ko naka jet kon nak nan sax dak ci ak njub ak ko selal nek ay talibe yo xamne yi dal nek fa seigne dara sax neklu té du tudun fa djog bu mukk ndax ni serigne touba fonké won sharia na né serigne dara fofal tollu ndax serigne touba xam ngeen né de ngeen né ci ndiarém masna julli jot am ño xamné dañ don sakket ba mu yégué né jamono yi julli waxtu joté lañ don def sakket bu ko ñu leen légui sakket wi nañ ko téppi té génné ko dëkk bi yépp lak mbolém li nga xamné li moy jëmmi jumtuay ñu doon jëfëndiko ci sakkat bi waxtu yu joté waye seigne dara seigne tam bi nga xamé né waxtu julli fekk nako bis ci gorom be ci Touba Njay seigne magi ko wax moy ta wax na né fekk na joy jamono néna waxtu yu dafa jot seigne dara bu ma sañ liggéey tam ma nga ci biir tool ya and ak talib yi di soñé ak di leen digël waye néna waxtu yu dafa jot bi seigne bi kabaré mu dégg fekk bo réew mi ñu bari bari fekk nañ liggéewa ngir bari mbolo mi tax am na ñoo xamne xeyna manam déggu soñé julli gi xeyna ba tax ñu doon dagg seen ëleer ngir jublu ci mbirum ngir xër ci liggéey bi waye bi señ bi jullé ba nopi jamono yi mu julli mu dégg ko xane mi ngi daggé ci tool yi ci bërr bu xawa sori ba mu sonu def dal di wax né nañ ko wol koku doon dagg bam diké mu né ko gënal tool bi démal yeyu ko ndax bobu dagg kenn du ko bay ci sama tool man nga xamne kon non la fonké won ci joxal waxtu julli ci waxtom bu joté rek lepp lu way def da koy baye julli noy tam na fonké won lepp lu xane sharia ko diglé rek tay tam nak ak talibitam ak salibitam ak ba seug seigne touba mo ci manone ñepp ngir amna jëmi jamono seyour ndjay mi nekkon fi di doom ju tedd ja bol nako talibé yu bari yo xamne dañ doon yobbu ay adiyé ndjérem ngir rek fonk seigne touba ma ñew bu adiyé ndjérem seigne daru mi ngi bind ben data bo xamne bi adiyé yépp digënté ganar yi xar yi ak nag yi ak dund li nga xay ci xéx dugub yépp dañ ko seuf ci ay gëlem seigne dar seyib mo jité mag ñooñu yoré lettre bi seigne daru bind ci mbolém li nga xamne moy adiyé yi ba mu démé ba ci kanam seigne touba ba jébal ko lettre bi néna seigne touba fim tamalé mom moy da ko né yow da xamné seigne dar da fa wax né yow jébal cheikh rafal gi doom seigne daru hasan né man ko waaw néma seigne dima ko kon yoy bara mu digg da li gënë ndar né kon yoy bara mu digg néna ba nga xamné seigne bi jangana lettre bi néna lu mu tudd rek man la yëkëti jox ko adiyé ji ba adiyé yépp yam ci kanam seigne touba mu ne ko nak seigne daru limu def xamna ko lol ndax adiyé bokay joxé nang ko jox tal dang ko jox tal bo gëreum wala sa dom ju gëreum ngir joxé gi mu koy joxé xol bako seigne bi di xol ci la ajam di fajo kon nak seigne daru limu def xamna ko waye neena duma del seigne do ci Touba Njay fek seigne daru neena bima dikké limu nek di way juram neen nak ma jakkal ak mom rek mu la yek ci waxam ne man mi gisan seigne touba ndax ñom seen melokay dafa yeen ndax buma san jakkal seigne touba rek ñom ko ci gis ci mag ñu bax ñu le rawatina ko men seigne daru moy accept mu xamne gis nga seigne touba sey ba dong ci la koy xam bu ngeen jakkal sey ba dong ci la xam yow mi gis nga seigne touba naka xine fekk mu tok ci lal bi neena nemu daldi mu daldi wacc ne tok su mo seigne daru daldi wacc daldi tok fi suuf daldi ne ko nak an ko bax ka mu ne ko nga fa ma nga lay nuyu waye seigne daru dafa jël ak jël ne ko jaar ne sama tour yi lajma mu ne ko waaw mu ne subhanallah man defo na ni xawma sax xol gi fam tolon ci talib rek bam dalé and ak seigne touba ni mu yagge ak lim ko leggel ak fim toll ci mom mu tollo ci di ñu seigne touba laaj ko reey ci mom naam legi tay man defo na sa xawma kon ak talib mo bo ci ron yemukay jaamu yalla itam mo ci ron yemukay ngir xarit won na ak mamor jaar ni nga xam moy mag seigne touba dañu xarit won ci bu suuf sedde dal fi ñi ngi dundu bala kenn tudd dal na nga jul témir rakka ñu xarit ci lolu kenn ku nekk dal ñu fassane wala rene fi ñi ngi dund rek kenn ku nekk ci ñom dañu jul témir rakka ba bala tudd ñu am nak ad yu xawa yag nak seigne mamor jaar nak gëñu gi seigne dar nak nam ko lolu xamna xel mu ko gis nak dal koy bind ko ben lettre nak di dal jambar geej gi geej gu metti gi dal
waye seigneur dal jotté ci lettre bi dal li jël adi ju am sol defar ci bir lettre bi dal deug nak ben kawar ci badjaw bolé ci ne ko bo dewe nga ne ko gan gi dafa nuy ci tay neena du fi jégué mu ko te yobalé wu motax amatu mak jot motax ñak jot motax gisatuma nga xamné kon seigneur daru mom fofu la nekkon ci ak jamu l'islam mom da ca tolon no xamné ni yémina tay tam bi nga xamé né manam fonk gi diina taxon na lén ci mourid yi nga xamné yide sax mom dañuy xaw di fital da nañ wax na seigneur daru xana ni mo amé diina xamna ak talibem nak mom da na wara manki ba tax cheikh mustapha mu bax ma taw seigneur touba di def ab tukki ci bir rewum jambour mi waye len ci mag ni man dañ ne ko seigneur daru xam kat mom man ko tek gir bo fa dimay itam kat daf lay jappé domam rek manam orma ji war ci yo xane dula ko jox ngir mom diina sharia do nga la fonk ba nga xamé né wax nañ ko cheikh mustapha ne len delu ndjereem nak diko xamne ko seigne touba layma seigne daru xam mané ko gisuma ko lolou mom dama ko señut dama ko ñinou sax mom tay xamna fuma demé ndjereem seigne daru xam lama jëkka laaj ci réew mi yépp seigne daru lama jëkka laaj kon nak dem ndjereem gisuma seigne daru xam mom lolou mom dama ko señut waye bi mu diké fi dum diké di gane seigne daru lam ci feen ci talibé modi neeg bo xam bi nga xamne cel dekon légui mom la nañ dindi per yi yew ci fassu cheikh mustapha ni dim dam jamo yalla nak mune ci la seigne bi dal mom seigne dal ci ni bi jamo seigne dar mom franci biti fassu cheikh mustapha wudu ko ci neegam nga xamne kon ak talib fam ci tollu won mom itam jigen dayo ci mag kon mun dal dañu am lo xamne li ci keur serigne touba gi mom mané kenn ko xamné ki am nga ko mom wax di yalla mom dafa amul té itam lolu mbolé mag ñu bax ñi xamoon nañ ko té itam bërepp bu tedd bi itam bërepp la bo xamné bi itam mbokk yi kenn ko ni waxuma sax woté bi manam ci dara ga gi itam xam nga ni jakk ji seigne touba julle ne fi juroom ñaari jul lolu mom yeen nit leer na len te diga seigne mustapha mbacke mbax ma sa fe ñew julli jakk ji ba genn dal li bot loxam jëm ci kër gi dal li wax ne ah deru ñay marna dik ndax deru ñay seigne touba dik na fi kon nak deru ñay marna dik te lolu nak waxe nak la seigne touba mom lu mu def lu ne rek matna roy ndax ñeugam ñeu fi mom lolu dafa mel ndigal la ci dong yep war nañu taxaw siyar deru ndjay mom ba taxaw fa sen tak def roy serigne touba ci ñeu gi fi dikon kon nak ci teunk bu gadre fofu dal xana fi ñu ma fa ndax timi ci melni jégen na bu ko defé nak ko xamné ci mbolé mag ñi nga xamné ñi ngi fi ta nga xamné amna ay dig yu leer yu mu xam señ bi tam yu xamné man nako baxé itam rek man ko jox micro bu ko defé inshallah mu baxé ni ci yure non ndax lepp lo xamni li man dama ko deggewul ci mag mum yaral bopam wala mu bindu ko dama ko ñin mu tax ngir famu tollu ci dayo motax lepp luma ci yewul la leer bo man ko waat rek mom duma ko ñeme wax fi ndax lima ci degg barina ba jigre waye itam nak dama ko gessul wirifiwul ba xam ndax lolu niñ ko waxe non la ni wala deet ndax bu bekké ay dara jala mom señ daru ay dara jam sax ëpp na lolu ndax señ nak ñu leen di wax na ne bi ngi gore Touba Ndjay seen bi joge na ci jakka ji fekk bobu am ben datu galab ma waxe mi ngi ci penc bi seen daru net dongay nañ ko tek ci buntu man ci buntu keur bi mo dafa ngir mu nek ak togo kay xana mbolo ni songu ma luñ ko dara ngir dis gumu dis waye na seen daru len legui tay mané garab gi nañ ko yobbu fele ndax man dama la bëgg yobbu aljana bu len nexé ak bu len naqaré lolu seen magi mom waxane mom lolu mom moko fekke mom kon nak lolu mom bokk na ci net li nga xamni mom lu mané sa wat la mom wala luma gëm la man lo xamni li xamna ni sik sa kaw mu ci seigne daru sax mom ay dara jam kawé na lolu lu bare luñu wax ci mom ci lu bax rek ëpp nako ndax waxuma la mom waye ñi mu meññ dong baye li mu di dom ak seedi mbolé nenn ko da nga seen bir lo xamni li dok gis fenn ci fudul ci kërëm nga xamne kon mom
ak matam ak tagu tifam ak dara jam itam amul fumu yam famu tollu ci ak bax mom yalla rek moko xam ba taxna serigne touba digandana dana wax itam ne serigne dara sen day jëmul jo xamni gi fimu tollu ci yalla boromam dafa melne dal mag man mi nga xamni man lay fekk ci manam dafa melne mag mom dafa melne lolu ko ne di def ñi diko wax mag yi ne ko melne moy manam tay dakk ko goni def te ku gor sa morom dor mune popom goni jeuf ci garab mune bo fekkul ku tambali bo fekkul tambali ba do xam ku jitu mune mag mom non lan mel lolou lepp kon day wonene dara ci dara san mom mune su ko waxtane ngir mag ak kaw gum kaw waye li am solo moy nun nakal ñu def ba jariñ ci rek te modi nek fa fam nekalu rek fa ndigalam nek rek fa ndigalam nek fa la jariñ nek ndigal nak modi jefandiko sharia bu wéré wéré ak haqiqam sharia al mutahhara ak haqiqatu munawwar dal diko jefandiko té modi amuk talibé ba nga xamné luk talibé laaj rek da nga ko def ba mersuk waye am diiné ba nga xamné tan sharia mom dula jam fenn ndax sharia musa jam seigne de rasul musa jam kumu yar musa jam itam képp ko xamné ki jabotam nga lolé ñu jojjom nak moy sama rek ñu talibé yépp itam lolu fofu fa la wara nek lolé moy sunu walla kon nak yalla ni ci yalla saxal te yalla sa borom ba saxal fi ñeppatam gi te barke do leena barkel may leen fa ni gudd ñu yagg jitu di leral yoon seigne dalossan ñu yagg top seigne gannaaw di jëfë ndigal rek wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ngin bañ neex baax baax nak mbokk yi ko sédati na lool ci seen magal deru ndjay 2001 seen xarit doon la ko dikké wat xamane fofu lañu yemandi ci deuxième partie bi mbokk yi abonné leen ñi sétane magal deru ndjay jambour yépp doon leen ko andil amna solo 2001 troisième partie mi ñew bento wa mané su fekkene bëgg nga jot nak yeneen vidéo yi da ngay bëss abonné bëss sem bëss close bi ngir yeneen vidéo yi say ñëwé rek nga am jot ci abonnel